auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba kon ñi ngoon ci diiwaanu sururu shakirin fi am daayi xadimi xayril alamin mu bokk ci wolofal yi nga xam ne sëriñ alhaaji Mbàkke xaadimul xadim moo ko def jëmale ko ci sëriñ bi kon tey fii la ñuy tàmbale insha allah auzu billahi minash shaitanir rajim wa inni u'iiduha bika wa zurriyataha minash shaitanir rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yaxduruun bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li sheekh al-xadiim maxtarta wa radiita lahu fi l-xaali wal ma'aal awnaka yaa mu'iin wa bika nasta'iin sant naa lool ki may teral di ma dooleel kooko mooy kenn xaadimay ki ma dollil maa ngi koy jublu ci bayit di ko ñaanal buur bi dollil luñ mën tëlim ka nga kennal yow borom may wommatal li nga xam ci ngeen gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal ngeen gi wommat gu may saxal fii fi Tuuba di ma yaatal te may teral di ma teddal yow borom may wommatal li nga xam ci ngeen gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dooli guy aar waajur yi ak sama doom yi dolli leen leer yu sax ci ñoom ba ñu baaxal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dooli guy may samay murid yi ma àndal ngeen gi xéewal ak leer yu sax yi ñu àndal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dolli guy gindi kuy murit dolli koy may di ko leeral la leerutoon di ko sellal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dolli guy dolli sàgdal ak sama wér gi dolli may yu sax ci man di ma naatal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dolli guy ràmm kuy murit dolli koy leer ci samay mbindi muy sawar gën a dëgmal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li sheekh al-xadiim maxtarta wa radiita lahu fi l-xaali wal ma'aal awnaka yaa mu'iinu wa bika nasta'iin sëñ bu mag bii dama teral dolli may leer maa ngi koy sant bis bu set di ko bindal wal mi toogul dama teral fii fi Tuuba tax na may farlu bis bu set di ko kennal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal dolli guy dolli saandaay ak sama baay bii may yu rëy lool yu leen teral ak i xéewal buur bi dollil sëriñ bu mag bi fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal doole guy aar murid di tey dolli leen tey ngeen gi xéewal yu leen bégal ba ñu dëgmal buur bi dollil sëriñ bu mag bii fi Tuuba li nga xam ci ngëneel yu rëy yoo ko tànnal wal mi toogul sama sëriñ moo ma dooleel sama way yi da koo gërëm di ma leeral wal mi toogul kuy weddi maag di ma diingatal saa sëriñ bi tax wal mi toogul wal mi toogul kuy wax ma lëf lu diti mbég sama waaj yi da koy gisal lu ko soobul sama ruug yi jox naa ko man ki ma leeral ki ma dooleel mayam ci moom di ko bindal sama ruug yi sëriñ bu mag bi ma àndal moo ko moomoon te moo ma wax naa ko santal yàlla naa sax ci lëf lu baax lam ma defloo ak di leeral lu jëm ci moom di ko kennal amutum kem yàlla ko may lu ko jaaxal mu nekkoon xaaji tey wayal di ma ñaanal déglu leen wayi saa sëriñ def na ay leer ci samay mbind moo ma naan xaaji bindal bind naa man lu koy bégal fii fi duniyaa ak i gaayam yi jëm ci moom di ko màggal bind naa man lu koy bégal fii fi duniyaa ak i gaayam yi jëm ci moom di ko màggal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin auzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuhaa bika wa zurriyyatahaa minash shaytaanir rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ila siraatika al-mustaqiim wa ala aalihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li sheekh al-xadiim maxtarta wa radiita lahu fi l-xaali wal maal awnaka yaa mu'iin wa bika nasta'iin
sëñ bu mag bi dama mënal dolli may moo ma barkel te may setal di ma dollil sama ruugi jox naa ko man ki ma yaakaar di ko santal bur yàlla tey di ko bindal ki ma dollil ngëneel yu sax moo ma dooleel ki ma leeral la lëndëmoon moo ma kennal ki ma dëkkal Tuubaa ma aar dolli saay may kooka mooy kenn moo waral ma yi jeexul may gu may gindi may taxoo la ma tànnal di ko kennal ci ab dëkkam di ko feeñal yow borom leer yi teemeel sama waa ji li nga xam ci may ngëneel yu ko wéetal may gu teddal saa ndey bu wér dolli koy may dolli saa baay ay may yu sax yu ko jaaxal yow borom leer yi teemeel sama waa ji li nga xam ci may ngëneel yu koy wéetal may gu leeral yoonu sëriñ bi ci man mii dolli may yu sax ci man yu ma géejal yow borom leeri tey meel sama waa ji li nga xam ci may ngëneel yu ko wéetal may gu may yokk bis bu sat di ma indil lam ma tànnal mayam ci moom di ko bindal yow borom leeri tey meel sama waa ji li nga xam ci may ngëneel yu ko wéetal may gu may dolli ak sawar dolli saay may dolli saag man ma doon ku wér ku ñu baaxal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin alhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahim allahumma bi aqwajillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taqud biha li cheikh alqadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka ya muin wa bika nastain yow borom leeri tey meel sama waaji li nga xam ci may ngëneel yu ko wéetal may gu may dolli maag murid yi ma àndal ngën gi ay leer yu sax ci ñun di ñu leeral yow borom leeri teemeel sama waa ji li nga xam ci may ak ngëneel yu ko wéetal may gu may def ma raw ci moom di ko kennal di ko bindal te koy waxal lu ñu miinul yow borom leeri teemeel sama waa ji li nga xam ci may ak ngëneel yu ko wéetal may gu may dolli ak cofeel dolli saay way di ma leeral la leerutoon di ma àggal yow borom leeri teemeel sama waa ji li nga xam ci may ak ngëneel yu ko wéetal may gu dollil Sëñ Abdu Xaadir mbégteem di ko àggal fu mu àggutoon di ko baaxal yow mi dul jeela teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu doolil mbég ak ngëneel sayxu saalex di ko leeral te koy teral di ko naatal yow mi dul jeela teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu yaatal samay bayit dolli leen leer dolli may mbég te may sawar di ko kennal yow mi dul jeela teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu dollil muriidi leer ak i xéewal dolli leen jàmm ñuy sawar ak a màggal yow mi dul jeela teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu yaatal muriidi tey dolli xéewal dolli leen mbégte bis bu set ba ñu àggal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi haqqi wajhillahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan taxudu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali wal maal awnaka ya muin wa bika nastain yow mi dul jeela teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu doolil sax Mustafa ngën gi ay may di ko yaatal te koy teral di ko teddal yow mi dul jeele teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu doolil seex fàllu leer ak i xéewal yu taqoog moom ci bis bu set di ko naatal yow mi dul jeele teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may gu doolil abdul ahad lim bi buur xam ci ngëneel ak ay may yu rëy yu ko jiital yow mi dul jeele teemeel sëñ bu mag bi li nga xam ci mbég ak ngëneel yu ko kennal may yu rëy yi moo leen wéral maa ngi koy gis moo ma sellal moo tax ma jag moo ma seexal may yu rëy yi moo leen waral maa ngi koy gis moo ma sellal moo tax ma jag moo ma seexal sama waa ji dama teral dolli sam xel maa ngi koy wax ne yaa ma jox lu ma géejal man damay sant bis bu set di la yaakaar yàlla na ngay dolli saak cofeel di ma jiital sant naa lool ci say ngëneel maa ngi lay roy di la bindal te lay waxal di la reexal yàlla na ngay jublu saay bayit di ma dooleel may taxoo sant tey gërëm di la màggal yaa demoon démb baa falin dellusiwaat fii yaa kawem xel yaa may xelal di ma dollil maa ngi nii mbàkki ak di roy di la ñaanal yàlla na ngay boole yiw yi tey ànd ak dal
yàlla buur bi dalaa kewel moo la dooleel yàlla buur bi dalaa xamal di la leeral yàlla na ngay sax di jëm ca kaw di ñu baaxal yàlla na ngay tiim mboole mbindeef yi di leeral subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillaahi taala alkarim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan taxulu biha li cheikh alxadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muin wa bika nastain sama waa ji amul morom moo ma yaatal fii fi tuubaa ci ab dëkkam di ma naatal maa ngi koy tudd bis bu set di ko yaakaar di ko kennal mu may xamal di ma teddal yàlla mi kenn moo ko may lu ñu dul am yàlla mi kenn moo ko def ku mu géejal sama ruugi jox naa ko man ki ma toogal fii fi tuubaa te may xamal lu ma leerul sama ruugi jox naa ko man ki ma dooleel ki ma sellal te may xamal di ma yaatal sama ruugi jox naa ko tey ki ma barkeel di ma dollil ngëneel yi lool di ma féexal sëñ bu mag bi amul morom raw na am xel maa ngi koy sant bis bu set di ko kennal buur bi dollil luñ mëntalim sëñ bu mag bi ci ngëneel ak ay may yu réy yu ko yaatal dolli gi dolli saa sëriñ Mustapha leer yu ko yaatal ci bis bu set di ko teddal buur bi dollil luñ mëntalim sëñ bu mag bi ci ngëneel ak ay may yu réy yu ko yaatal dolli gi dolli saa sëriñ Fàllu ay may yu ko yéem lool te koy teral di ko baaxal buur bi dollil luñ mëntalim sëñ bu mag bi ci ngëneel ak ay may yu réy yu ko yaatal dolli gi dolli bis bu set Abdu Xaadir mi ma dooleel luñ mëntalim ak i xéewal buur bi dollil luñ mëntalim sëñ bu mag bi ci ngëneel ak ay may yu réy yu ko yaatal dolli gi dolli bis bu set lim bi buur xam ci ngëneelam Abdul Ahad mi ma feeñal dolli it Saalix ak ñoñam ngën gi ay leer ak i xéewal yooyu gën di sax di ko géejal subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha minash shaytaanir rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmaani rahiim allahumma bi aqwajillaahi ta'aala al-kariim salli wa sallim wa baarik ala sayyidina wa mawlaana muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqq wal haadi ilaa siraatikal mustaqiim wa ala aalihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim salaatan wa salaaman wa barakatan taxuudu biha li cheikhil xadim maxtarta wa radita lahu fi lxaali walmaal awnaka yaa muinu wa bika nastain sëñ bu mag bii damaa teral dolli may yu ma reeloo ci bis bu set di ma féexal maa ngi koy sant tey wayal ko fi tuubaa di ko bindal te koy waxal lu ko reexal moo ma géejal moo tax ma toog moo ma àggal maa ngi koy jublu ci bayit di ko bindal amutum kem yàllaa ko may moo ko sellal moo ko teddal te moo ko aar moo ko baaxal ki ma dooleel tey wommatal ngën gi xéewal jox ko sëñ bii te koy teral di ko kennal ngën gi wommat gu may manal di ma dooleel di ma leeral la leerutoon di ma àggal yow borom may wommatal li nga xam ci ngën gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal ngën gi wommat gu may satal di ma dollil ngën gi pëstéef maa kii murid yi ma dëgmal yow borom may wommatal li nga xam ci ngën gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal ngën gi wommat gu may jubal di ma dooleel may taxoo sant bis bu set di ko bindal yow borom may wommatal li nga xam ci ngën gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal ngën gi wommat gu may xamal di ma àggal dolli saa man gi maag murid yi ma déggal yow borom may wommatal li nga xam ci ngën gi xéewal jox saa sëriñ bi ma àndal ngën gi wommat gu may fegal di ma sàmmal sama gaay yi ak yi njaboot di ma dollil subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin